wajjahtu wajhi allazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al musrikina ndax am na ñoo xam ne ci rëy dañ ciy bokkaale yàlla waaw ndax wa ma zubiha li xayrillahi suñu imaam moom mooy borom alxuraan ji gis na ne saa soo ko defee rek da ngay dal di def al istiraak fi zabhi dégg nga bu ci topp muy wax allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar te gis nga allahu akbar yi ibrahima kera bi mu ren tere ismaïla war koo rendi bi mu rendee rendiwut bi mu tegee paakaam rek dane allahu akbar allahu akbar allahu akbar fekk paaka bi wax naag moom ne ko suñ borom moo la jox ndigal ngir nga rendi ismaïla waaye man paaka bi suñ borom joxuma ndigal ngir ma rendi sama ñaw ko suñ borom diin na ko ismillahi lazam bi nga xam ne moom mooy doxal mbir yi suñ borom nocci na ko ibrahima waaw boo war a teg paaka bi mooy li ma wax na ngaan inni wajjahtu wajhi lazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma kana min al musrikina ñi nga xam ne alaay boobu maanaam yàlla dogal na nga wax bismillah foofu moom waaw waaye bismillah ca la ñuy yem ak allahu akbar waaw ak allahu akbar ndax am na ñoo xam ne da ngay dégg sax ñu naan bismillahi rahmaani rahim waaw rahmaani rahim gi nag moom rahmaani rahim gi mat na ca bàyyi xel waaw rahmaan gis nga ndeysaan ci dañuy net rek damaa dégg suñ lamp fall bu tubaatul yal na yàlla guddal fan te wéral ko damaa dégg mu ne maam Seera Fall dafa am bés ku mu mos a jox caabi ne ko demal tijjee ma néeg bi na nga wax bismillah mu daal di ñëw ci xëram rek daal di ne bismillahi rahmaani rahim dugal daal di tëjiwut mu ñëwaat mu ne ko waxal bismillah mu dem ne bismillah mu tijji rek mu dal tijjee ko maanaam bismillah moom li ci dëxëñu dafa bëri ko defee nag moo su boobaa na wax bismillah allahu akbar léegi allah maanaam ñaari allahu akbar maanaam dafa am allahu akbar am laa ilaha illa allah am wallahu akbar léegi allahu akbar yi ibrahima moom moo ko waxoon laa ilaha illa allah ismaila kii jibril moom moo ko waxoon wallahu akbar gi nag ibrahima kii ismaila moom moo ko waxoon su boobaa nag boo rendee ba pare bëgg na nga dem julli ñaar rakka loolu itam ci sunna la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne irka'u rak'atayni fa innahu yéen bi saa sama wax ne irka'u rak'atayni fa innahu ma rakaha ahadun wa sallallahu taala illa a'taahu llahu boo leen rendeetee na ngeen sànni paaka yi nekk seen loxo nga dem jàpp nga dem julli ñaar rakaa loolu nag bu dee njóobeen yi ak ñoom caab ak ñoom safi ñoom ñoom duñ ko taal ñoom bu kenn dana bëgg a dem fees daal di bëgg a dem ci gën a dëggal cant gi waaw kay mu dellu sopp daal di dem ci lakum diinikum waliya diin yi daanaka ñoom ci la ñu gën a kii su ko defee ci ayib yi itam ñu gën cee am dugaat ci tuuti rek maanaam xar mun jàmm bëggunu nga jënd ko waaw xar moo xam des koo jam xamoo jam bi ñu ko jam am na paaka moo xam jamu béjji waaw ndax léeg-léeg ñuy mbëkkante ba gaañante waaw kay loolu ndax xam nga paaka mën na ci am ak ay tooke ki mel noonu xar moom itam bëgg nañ nga bàyyi ko fa ba ci topp mooy lu ñuy wax huzzal muy xar moo xam ne amul maanaam dafa ragga yooyu ba xar yooyu nga gis yi gars yi di ko dugal daan ay xaru 500 xalum gërle waaw ba ci topp mu yaabisu darra in wa zata ummin waxsiyin muy xar moo xam ne xar mu jigéen la xam nga yaa ngi koy wax léegi moo tax gis nga béy ko am saas la béy xam nga fi mu toll nii moom béy gars yi génne nañu ko ci làng yi